gaay nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewalu guddi gu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu mbokki jullit bi mbokki taalib bi mbokki leen nuyu baax di ziar di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm jël leen bi ak ziar bi yëpp jiital ci Zaahibul Fadila Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadoul Bassir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. di nuyu baax képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Xelcom matin ci biir réew mi wala bitim réew wala képp Xelcom xéewal di ñaanal Serigne Cheikh Mbacké ibnu Serigne Saliou mu yàgg fi loolu te ànd ak wér seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong moo nekk ci waxukaay bi. mbokk yi incha allah rabbi xam naa tey dañ leen jox benn tegtal bu am solo lool bu baax lool ci doomu aadama waaye xam naa lu jiitu di leen soññaat bu baax di soññ sama bopp di leen soññ ñu bàyyi xel ci li ñuy dundee ndax dundu doomu aadama dafa am solo lool doomu aadama war na càmbar bu baax a baax li nga xam ne nii moom lay dundee. su ngeen xoolee am na ci yeneen seen yoo xam ne ñu ngi ciy def émission bu am solo ñu ko wax sàmm sa wér-gu-yaram ci jaamu yàlla bokk loolu itam danañu may ñu yaatal bu baax ci lañuy waxtaanee waaye xam naa comme temps yu bëriwul rek ñu bàyyi xel ci li ñuy dundee doomu aadama daanaka ñaari lay bëgg mooy su xiifee lekk su maree naan waaye am na ci ñoo xam ne buñ maree genn mar gi duñu settantal la ñu naan mooy lan ak xeetu naan nga ñu naan moo xam naan bu seddal wala naan bu tàng wala ndox mi ñu naan bu ñu waxee naan nag bàyyi benn xeetu naan waaye bu ñu waxee lekk itam bàyyi benn xeetu lekk xam naa incha allah bi beneen yoon ci indi ak jaatal waaye di wax ne kon tey dañ leen indil dalil bu am solo lool la jëm ci biir bu métti naam donte biir bu métti li ko sabab mën naa bëri bàgg ci loolu waaye lii lu ci baax la am na ñoo xam ne nii dañuy lekk goo xam ne nii gu am poson la am na si ñooñ seen biir day jëm am na ci ñooñ dañu am li ñuy wax hémorroïde am na si ñoo xam ne nii nag hémorroïde bi ne ci biir la ñuy yor ñu ko ballonnement waaye kenn ku ci ne ak biir ba nga yor ak la tax muy métti waaye li koy faj bëri na bàgg ci lool lii nag benn la ci dalil yooyu dañuy dellaal ci alxuraanu karim jël baat bi nga xam ne ni mi ngi pees fukki chiffre muy la yastaxlifannahum waaye itam masque yi nga xam ne ni mi ngi ci alxuraanu karim dajee ci mooy diggante masque néeg masque lonk di tegtale ku jub ku dëng ak koo xam ne ni dafa dëng bàgg ci lool wala ku sànku te ko sànku itam la ci gën mooy ñu dimbale ko fexe ko ba mën a gindee ko bañ koo bàyyi noonu waaye itam ku dëng itam ñu fexe ba jubbanti ko waaye itam ki tegu ci yoon di mën di dimbale ñi tegul ci yoon man di tegu ci yoon. kon mbokk yi baat bi nga xam ne ni moom lañ indi mooy baatu la yastaxlifannahum moom lañ bind li moom doomu aadama muy 45 su ko bindee 45 fois incha allah bi wut li nga xam ne ni mooy reenu zeññang soo wutee reenu zeññang xooj ko wala mu baxal ko jël li nga xam ne ni mooy la yastaxlifannahum boole ko moom ak moom gannaaw ba ko bindee 45 fois muy fukki ak juróom incha allah rabbi boole ko di ko naan baax na ci biir buy métti loolu di wax ne ki doon leen defal seen yóbbul bi mooy seen mbokk seen xarit Seydina Ousmane Sorong bu Serigne Saliou borom kabin Xelcom xéewal wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërë ngeen jëf cant nga am ñaan na leen gaay nan sant Seex Saaliwu moom mi tax tey nu am xéewalu guddi gu Xelcom xéewal waa kër Serigne Saliou Mbacké di yëngu ci wàllu médecine traditionnelle am ay garab yu baax lool yu mucc ayib di yëngu ci wàllu ñaan ak faj ngir mën a am ci garab yu baax yooyee ay garabam baax lool te efficace ñëpp di ko wër mën nga ko am fépp ci réew ci sunu ay point de vente garabu Xelcom xéewal ñëpp xam nañ baax gi mu baax yemul ci garab dong day yëngu ci wàllu seet ak ñaan gaawal jokkoo ak ñoom ci numéro téléphone yi 75 440 93 70 wala 77 861 53 25 wala 77 861 53 25 sant naa sëñ bu mel ni nga mel yombuloo sant nan